macha allah tey ñu ngi fi seen Ngoone Mbaay ñu ngi fii ci bisu Ngoone Mbaay bi ci koor lan ne yow waroo interview koor da ngaa waroon bàyyi ban woori ndax fi mu ne nii 5 heures a jot li des ci dogu bari na te boo waxee ni nga bëgg a waxee ma topp la ci mara may rey te taluma ko bul ñëw koor wax ma la ci naaj lan taxaw Ngoone Mbaay moom moo invité ñëpp moo la invité moo ma invité ñëpp pour def social joxe ndogu sànq def na faj nit jox la garab may la ko gratuit waxal naa la loolu waxal la ne après yow li nga bëgg a wax da nga koy bind rek man dinaa la waxal li nga bëgg a wax sinon day metti yow te koor la barki yàlla koor la dafa metti mais ko nga war ma bàyyi ma la bàyyee duñ dem doo dem kii du dem te ñun ñëpp danoo war a dem te dañuy ndogu ji yow heure yi da nga koy multiplier te taluñu loolu bàyyil ma waxal la lii dum doon waay lii lan la waaw taxal loolu lépp loolu ma bëgg a wax xam nga yow gis nga yow yàlla dalaa dimbali nga ñëw tombeek technologique avancé mais yow li ngay waxee nii doo bind message wala nga bàyyi nit ki wax après yow nga bind li nga war a bind nii ci barre écran bi comme bande publicité yooyu mais boo ko bëggee def nii day metti te buñ la waxee sénégalais yi dal suñu kaw te buñ noppee yow boo dalee suñu kaw du baax yow ko budul koor rek day metti wax ma laa nga ñëw koor fi mu ne mar naa nii mar naa indi woo ndox bu ma dogee kafaara 2 mois laay woor bu ma waxee ak yow sonn waaw lii lan la nag pare nga mais ma maa pare kon mën naa waaye boo coupé ñu dee coupéel yow duñ dem nii baax na waxal naa la li nga bëgg a wax Ngoone Mbaay dina la comprendre fala waa café gaa ngee ñëpp ñëw na ndogu la géejawaay fii en face Limaamu Laay loolu waxal naa la ko waaye du ma la topp say wax nag dinaa metti dangaa ñàkkuma kersa yaa mënta wax te danoo ne ci koor wala ngay bàyyi ba nu wari ngay wax wala guddi koor mais nii bu ma la toppee duñ dem nag barke ñàkkuma kersa de dama laa dimbali yow yaay comprendre sa bopp ñu ngi gis ne sax xarit soo ko waaw sama ban xarit ak soo ko la rek ngeen daan def ay kesu koor muy sama xarit Kouthia ñoo doon def ay sketch koor loolu nga ma bëgg a laaj waa ñu ngi koy seet di ñaan yàlla sénégalais yi Kouthia yàgg na noo bégal baal ma waxal la rek bul gis sa bopp Kouthia yàgg na noo bégal ci anam wu ne wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal wér di ñaan sénégalais yi ñu jàpp ci ñu ànd jox ko suukaru koor parce que dem seetee ko waaw loolu moom di ci gërëm magam Ali Sine di gërëm Pape Cheikh Diallo acte bi mu def keroog acte noble la acte bu rafet la di gërëm soxnaam madame Sine di nit ku baax jàppale ko wax dëgg yàlla jàpp dawul yokkul yoxusul loolu waxal naa la ko bu ci teg leneen dimbali ma rek booy nee na nga coupé booy coupéel yow nag da ngaa dëgër bopp yow yéen a yem dëgër nga bopp mënta wax ku ngeen jub rek mu sonn coupéel daa jar moom it muy xaar na coupé waa doo ko mu coupé booy ndigal ngay xaar mel ni mbàkke